قلبك على سندنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ci seen chaîne Madina TV assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nu fasiyene delu ci wat suñu jotaay qasida ñaan yalla mu defal lu tawfiq no ngi won ci qasida huqqal buka ngi ñaan yalla suñu borom ta'ala mu defal lu tawfiq ba ñu mën ko yeggale no ngi taxawon ci والزهد في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعه tolluwaay bi gaa yi baax yi tolloon nga xam ne dañ daa dëddu ci lépp loo xam ne luy aji jeex la dañ daa dëddu àdduna boole kook sàmm boole kook i tamit wàkkirlu ci yàlla ak muñ saa su nekk jihaadu nafsin ni ki noonu yi tamit di jihaad ak seen bakkan wa shukurun boole kook sant ridan bil qadaa boole kook i tamit di gërëm li yàlla dogal niki noonu tarkul tifaatin baril wala bàyyi lu ñuy gestu ila xaalil bariyaati ci mbiri mbindeef yi kon seen yoon nekkul woon ci mbiri mbindeef yi seen bopp lañ taloon nu war a tàmbalee tey kon ci sëriñ bi leeral gi muy leeral gaa yu baax yi fa ñu tegoon seen tànk waaye mu misaal ko ci ab tukki nga xam ne day jël fukki mbir yoo xam ne mënta ñàkk ci tukki daal di koy benn bu ci nekk rek mu am lu mu ko misaalee ne loola nga koy jàppee boo tegee foofu sa tànk rek da nga leen fekki tariquhum seen yoon wa jaat dikk na lawazimuha ay war-waram ashratan di fukk la budda minha munta ñàkk nga indi ci yooyu fukk yooyu mënu ñoo ñàkk bañ a ñëw li arbaabil iradaati ñeel waroom nammeel yi képp koo xam ne nam ngaa yegg fa gaa yu baax yi yegg jëlal fukk yii mu lay bëgg a misaal te jaare ko ci tukki nga xam ne munta ñàkk ci tukki bi benn bu ci nekk nga indi ko kon benn bu mu la tuddal rek dana la indil la mu tollool ak la mu war a doon ba ca jëkk fa maqsadun mooy jubluwaay waxute moom maa yufdi mooy la lay tax a yegg ila safarin ci tukki mooy tax mooy yeggale nit ca tukki minha bokk na ca dalilun aji tegtal ka cheikhin ni kib sëriñ di futuxaatin kuy bërum ubbeeku la ca jëkk mooy maqsad mooy jubluwaay kenn ku nekk mbokk yi kuy tukki faw nga am ab jubluwaay maanaam faw nga jógee bërëb sàngam ne bërëb sàngam laa bëgg a dem mu doon sa objectif maanaam sa jubluwaay loola dina la tax a yegg waaye koo xam ni amoo jubluwaay amoo objectif jóg rek ni maa ngi dem man ngaa bañ a gaaw a yegg kon jubluwaay boobu moo lay tax a yegg ñaareel bi faw nga am dalil mooy ku lay teg ci yoon di la tegtal ndax boo jëm ci tukki boo xam ne mosoo faa dem yoon wi boole lëndëm ak sori ak ruqe ak bëri jàdd ak bëri pakastal yooyu yépp faw nga xam koo xam ne xam na yoon wi miin na ko mu di la teg ci yoon wi kooku nag mooy taxawaayu sëriñ kon ab sëriñ munta ñàkk tamit ci ki soobu ci yoonu gaa yu baax yi bëgg a yegg waaye nag sëriñ bi muy doon nag mooy ku am ak ubbeeku zi futuxaat lay doon ku amuk ubbeeku lool wazaadu ak yóbbal it mën da ñàkk ci tukki woowu moom yóbbal boobu nag li muy doon at tuqaa mooy ragal yàlla xam nga yàlla suñu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ni wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa dee leen yóbbalu ndax gën ji yóbbal nag mooy ragal yàlla kon kuy tukki faaw nga amub yóbbal mooy mbuus bi ngay yor wala saag bi ngay yor dugal ci loo mën a jëfandikoo moo xam ëmbub cere la moo xam mburu la
ak butéelub ndox bi ak ya nga xam ne di nga ko yittewoo ci tukki bi loola moo di yóbbal bi gën ci yóbbal yi nag mooy nga dugal ragal yàlla ci sa biir xol yóbbaale ko saa su nekk. minha bokk na ca war-war ya ca yamonte ñàkk silaahuhum seen gànnaay ndax gànnaay baax na ci tukki moo xam ak fital boo yor la wala paaka la wala jaasi wala yet ñoom nag seen gànnaay wahwal wudu mooy njàpp rek moo doonoon seen gànnaay allazi mi nga xam ne yan fii dana dàq dana dindi an najaasaati sobe ñoom seen gànnaay ginnaaw ba dañoo soobu ci tukki saa su nekk dañuy taqoo ak njàpp. minha bokk na ci assiraaju niitu ga ndax kuy tukki faw nga yor ak niitu maanaam làmp bu rëy rëy ndax tukki bi mën naa am mu jël ay bis ak i guddi kon faaw nga am looy niitee bu lëndëmee ñoom nag seen niitu moo doonoon zikrullahi kon bi zikrillaahi ci tudd yàlla lañ daan niitoo jàll màgg na alaate kawe na moom yàlla. minha bokk na ci almataaya waruwaay ya ñoom nag seen waruwaay moo doonoon bi himmaatin ci yitte aliyaatin yu kawe lool kon ñoom seeni waruwaay yitte yu kawe lool la woon niki noonu tamit seen niitu lañ daa jël bu dee tey ñu ne torche wala projecteur bi nga xam ne mooy lampe bi leen di niital mooy rek bi dikrillaahi ci tudd yàlla moo leen daan niital di leeral seeni yoon saa su ne. kon ñu taxaw foofu insha allah ba beneen yoon ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.